moo dans les rails. muy noonu soxna Ndack moom nee na ay droit am lu ci bari dañ ko xañoon tey jii mu toog kenn seet siwu ko kenn jël siwu ko mais lépp lu mu soxla jëm rek comme citoyen yëpp dañ ko koy jël di ko defal ba tax na mu jël boobule position mais d'habitude Sénégal ñuy wax ne sëriñ si peut-être dañoo war a mandu ci mbirum politique jël position. soxna Fatou. dafa am ay mbir yu bëri yoo xamante ni xew na fi lu tax peut-être soxna Aïda waxee ni mu waxee déjà man damay indi contexte yu bëri ci jàngat bii nii peut-être c'est la première fois que je parle d'elle jëm ci peut-être ay mbir yu nga xamante ni mi ngi koy def soxna Fatou xam nga dafa am lu xew déjà man soxna Aïda soxna si mu doonoon ci Cheikh Béthio man foofu laay njëkkee wax ci kàddu gi pour mën a ñëw tey ba li am démb dafa nekk soxnaam ñëw nekk ñu ni 3e femme xaw ma bi mu nekkee mu liggéeyal sëriñam boroom këram fii dama ne la jigéen laa la wax soxna ak ci boroom këram te liggéeyal ko muñal ko nangul ko fii sang bu nekk képp kuy boroom kër boo sañoon am soxna soo xamante ni danga koy wax defal nga mu def bàyyil mu bàyyi yamal fii mu yem fa parce que loolu la ñuy doyee soxna parce que ñun ñii ci suñu ay aada ci nit ñu yaree ci nit ñu tegee ba ci yoonu murit tab buñ ci ñun ñëpp bu ñu yemoon rek ci taxawaay gi nga xamante ni soxna Jaaratullaahi amoon na ko bi ba mu doon waajuru Cheikh Ahmadou Bamba mi waral coow li yëpp ba kenn ku nekk tey di ci taxawee ak di ci wax da ngay am ab jàngat booy def ñun soxna yi dañ ñoo sas dañuñu sa borom kër ci sëy bu rafet lan la ci sant sëy bu rafet mooy lan soxna Fatou. sant na la defal tere na la bàyyil toppal ci ginnaawam dabal bànneexam muñal ko lu mu am ak lu mu amul suturaal ko coow ba mu jub mukk ba sa kàddu yow gën a kawe kàddoom nangul ko nooyal nepp ci wetam looloo lay may li nga xamante ni moo di njaboot gu barke bi am na ci ay woyofal bu maam Moussa Ka bi muy ñëwaatee ci soxna nan la war a mel ak nan la ko sëñ Tuubaa gisee woon maanaam gisin gi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Dan moomu noonu bàyyi basak baara amoon na ko ci soxna nan la war a mel nan la soxna si war a di sëyee nan la soxna si war di mel ci borom këram mais maam Moussa Ka lam ca wax mais loolu noonu la Cheikh Béthio dund ak soxnaam ba ni ko yaay man maay yow gërëm ko ni ko fa ma la tegoo nga fa dafa am benn vidéo bu ma gis démb parce que dama nekkoon di xoolaat ay mbiru Cheikh Béthio ak soxna Aïda parce que damay bëgg wax ji di am cëslaay tuuti dama gis Cheikh Béthio mu taxaw ak soxna Mané Thioune doom la ci Cheikh Béthio moo ko jur mu ni ko dangay gis baay sax day nekk ci penc nekk ci dara doom yi duñ ko gëm yow nag dangaa gëm sa baay fonk sa baay ba fi ma la teg nga tegoo fa mu ne ko soxna Aïda mi tànt la ci yow waaye nekkoo di ko gasali kàmm ndax gërëm naa ko ma fekkeek ma wute gërëm nag fii man mii di wax soxna Aïda soxna Fatou waxtaan wax dëgg sa la mais su ma amoon borom kër man li may sàkku mooy mu gërëm ma su ma amoon borom kër man li may sàkku ci moom lenn la mooy liggéeyal ko tarbiyul ko ba la nga xamante ni yaay Aïcha amoon na ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soxna Jaaratullaahi am ko maam Fatou Wele am ko man ma am ko ngërëm la rek liggéeyal sa borom kër xorom sedd ci yow mu gërëm la léegi bu ñu jógee ci aspect boobu noonu foofu soxna la ak borom këram te la ko war loola def ci borom këram gërëm ko ci kanam ay wujjam gërëm ko fu mu fekkewut la wax jiital ko ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy Cheikh Béthio ni mu constitué woonam këram daal di ni leen ay daara la Medinatul Salaam daara fee fu ne mu def fa ay jëwrin mu ni jëwrin bi moom mooy jiite liggéey bi jëwrin bale moo jiite liggéey tel jëwrin ñoom dafa mel ni sax booy wax danaa la kenn ku nekk fa nga nekkoon fan la tegoon yow yaa nga fa nga tegoon fan la cheikh bi tegoon yow foofu nga toog ba tey ñu toppoon diw ña toppoon kii ña toppoon kee loolu seen potum biir néeg la man duma fa dugg mais dama gis xel comme Cheikh Béthio ni soxna Aïda ñëpp nga fa mu ni ko yaa yor sama kàddu waxal ma muy gërëm ñu nekkoon ci café gi di gërëm ñu doon kiiw ak naan bu kenn fanaan fii mais loolu ñun ñëpp gis nañ ko maintenant kooku bu fekkee ni sëñ bi muy dund da ko cëraloon def ko jëwrinam mu koy liggéeyal mu naan depuis que soxna yu dugal seen loxo ci liggéey bi la organisation gën a am loolu nag fierté jigéen ñi la parce que ñun jigéen ñi am na nu ñu suñu borom bindoo ba nga xamante ni duñu tricher te lépp lu ñuy dugg day am ak sincérité fii lépp loo fi gis yoonu murit laa la wax jigéen ñi ñoo ci gën a farlu ci daayira yi ci jaayum lu ne ci barkeelu gi Touba ca kanam dem leen fa ngeen laajte
soxna yi dañuy jaayante ci yoon bi. d'accord léegi nag loolu am. ñëw ñu ni la sa borom kër doon cheikh mu am nu mu demee mu jox la gëdd jiital la sa borom kër nekkatu fi yow ay taalibe di ñëw si yow xam nga fii soxna Fatou bis ne ma wala ko man la mbirum gis nga bi du ay question de kër sëñ Touba wa kër keneen a ci bokk yam nit lépp fépp fu mu nekk pour man gis na fa sa bopp. man tey soxna Ndaak bu ma nekkee Feeling Dakar pour man dama gis sama bopp Feeling Dakar seen doxalin doy na ma la ma bu dee as néew la mi ngi ma koy yokk wala dara ay nit booy ànd ak moom diir bu gàtt te yokkute amul ci yow xoolaatal sa bopp wala ngeen xool ànd ba loolu lan ñu wax xoolaatal sa bopp wala ngeen xool ànd ba. mu woote Dakar Arena. et que dama jàpp ñaari kàddu yu mu yëkkati bokk na ci benn bi mu ni 2019 ba 2024 lépp lu mu mësaane sàkku ci ay autorisation dañ ko koo gàntal loolu du yoon. neen dañ ko xañ ay droit am yëpp ba ci biir këram bu ko bëggoon a def dara. mais loolu laa ni la soxna Fatou du yoon. et que man tey ak démb ci bokk je l'ai toujours dit xam nga la moo tax parce que droit de culte bii muy revendiquer démb te ñu jox ko dafa di nekk dafa bokk ci suñu constitution. constitution wu Sénégal moom moo ko fësal ab soxna Fatou ci droit boobu noonu ñu ngi koy bàyyee ñu ngi koy may ñeneen ñi nit ñi di def ay cant nit ñi def leneen ak leneen donc moom mu ñaan leen ko ndax demande d'autorisation la pour ñu accompagner ko ñu doon ko gàntal. léegi nag ci yan base ñoo taxoon ñu ko doon gàntal lan moo tax mënuñu ko woon jàppale jamono yooyu loolu ña fa nekkoon ñoo ko xam mais ñi fi nekk par exemple li ñu wax dafa leer depuis que ñi fi nekk ñi ngi gis ni boo bindee pour manifestation moom ñi ngi lay bàyyi ngay manifester wu. bu fekkee ne da ngay def benn affaire nga wax leen ko ñi ngi gis accompagnement bi ci am et que moom tey jii xam nga des fois nit dina fees maanaam di nga denc ay mbir yu bëri benn jour ñëw rek benn occasion ñëw li nekkoon ci sa xol yépp nga wax ko démb man pour man soxna Aïda noonu la def dafa peut-être am na yu mu doon dund am na yu ko metti daawul wax parce que ni mu waxee démb musu ko waxee luñ ko doon gis muy wax jëmmi Serigne Béthio Cheikh Saliou jeex na ci yooyu lañ ko xamee woon donc démb dafa def benn discours bu ouverte boo xamante ni peut-être li ci xolam la doon wax et que dañ ko koy nangul doomu aadama rek la ni ñun ñëpp après itam remercier na taxawaay bi gis nga soxna Fatou wallahi su ma fi wootee mbir woo samay mbokk woo samay am di jàmm ñu ñëwal ma woo nguurum Sénégal mu taxaw ma dinaa leen remercier parce que nit tamit soo defee lu baax di nga bëgg ku ni la baax na loolu quelque chose qui n'a rien à voir ak politique bi. mais lii mun nañu jàpp ne politique la peut-être benn début la bi nga xam ne mi ngi wane appartenance am di wax moom ak ñi mu àndal le fait que ñuy wax d'habitude ñi nga xam ne dañu yor mbooloo wala Sénégal dañ tàmm di wax ne sëriñ si dañu war a génn ci politique bi. waaw mais xam nga soxna Fatou. ñu baal ma mais bu ñu nekk nag ay hypocrite nanu arrêté un peu. politique. guide religieux yàgg na koo def Sénégal. sëñ Modou Kara ba muy topp Abdou Diouf du tey sëñ Modou Kara la wax de te ay jamonoy 2000 nga xamante ni da doon jël position ferme Moustaphidaat lan la bi ñuy dem ci politique ak ñeneen ak ñeneen ça veut dire Sénégal ñoo war a ba naan homme religieux yi nañu génn ci politique Cheikh Thioro Mbacké du sëtu Serigne Touba. nekkul def politique ay mbàkke yu jigéen ay soxna yu mbàkke yu bëri yoo xamante ni ñi ngi nekk def politique nekk yore ay base politique soxna Mariam Mbàkke député la assemblée nationale surtout Serigne Touba la ak a jege nag kooku soxna Mariam Mbàkke moom léegi moom nekkul def politique ba pare pire en day def politique yore ay nit ñu ndajaloo ci moom soxna Fatou xam man lan laa wax Sénégal moo dem ba nga xamante ni ñi nekk ci ay hommes religieux wala guide religieuse yi ñoom ñëpp ñi ngi dugg ci politique bi ndax gis nañ ci ñu bëree bëri Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly Serigne magam ji keneen ki nga njëkkoon nekk député ñaari yoon après moom mu doog nekk député ça veut dire pour te dire que lii bu doon tey dafa guddéet la ci soxna Aïda su boobaa ñun ñëpp ñu mën a indi ñëw naan lii warul jël appartenance politique déedéet li mu wax ça n'engage qu'elle am na ci ay dalay leer ne am na ci ay taalibeem yoo xamante ni bokkuñu Pastef bokkuñu APR bokkuñu feneen peut-être ñoom leneen moo leen gënal mais li mu wax ci penc mi dafa affirmer carrément que ni moom patriote la ak ñi mu àndal te bu sañoon sax ñi mu àndal la wax léegi nag c'est à eux de voir ndax dañuy doon patriote ou pas mais politique moom ak ñi nga xamante ni dañ leen di woowee ay nitu diine wala këru diine yàgg na fi loolu moom ça ne date pas d'aujourd'hui ay nit yoo xamante ni ay ci politique bi Serigne Mansour Sy Djamil boo ko nekkul def politique keneen ak keneen nekkul def politique ça veut dire c'est des choses yoo xamante ni lii man yàgg naa ko wax ma ni la espace politique gu Sénégal soubassement bi sax lan la guide religieux yi nga xamante ni ñoo siy jàpp seen jàpp moo waral bu réew mi naree dem fenn ñu ni ko kaay bi nga soxlaa jox nañ la kat yow it defal nii wala defal nii wala defal nii te relation yooyu yàgg na fi am gisoo Serigne Fallou ak Léopold Sédar Senghor gisoo keneen ak ça veut dire suñu histoire bi
histoire Sénégal des fois ni day wax ci penc te du sóor ni am na yu bëri am nañ ay antécédents am na yu bëri yoo xamante ni dund nañ ko fi da nga fiy gis fii ñu ne la soxna yi diw mii am na mbooloo mais balaa soxna Aïda mii nii mais am na koo xamante ni Touba la nekk ku tudd Touba tudd ko soxnaam taxaw samp mu ni man maa yore zone tel ak zone tel bu Pastef mais taalibe yi di tab di dal te pourtant ñu ngi nii am na ay taalibe borom këram ku wax Touba ci bëri taalibe tudd ko jamono yuñ toll mais loolu lan la ça veut dire c'est des choses yoo xamante ni yàgg na man pour man li jarul woon sax débat mais comme soxna Aïda la moo ko wax ci ndajeem c'est normal que les gens s'intéressent un peu ci loolu mais man pour man des pratiques la yu yàgg am